asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi moomeel askan wi muy Sangap TV l'officiel mooy bu waajal màggalu Touba édition 2022 ñu ngi fas yéene mobiliser suñu bépp équipe ñu fas yéene ànd ñoom dem ci màggal gi lépp lu fu rusee ci màggal gi Sangap TV dana leen ko digtal bu neexee suñu borom màggal gi dara du leen ci ëmp képp koo abonné Sangap TV doo rëcc lu tax nga abonné fa ndax màggal gi dara du la ci rëcc ñu ngi wax ne képp ku ci bëgg ay leeral numéro contact yaa ngi noonu ci kanamu image bi ñu ngi ñaanal sëñ Mountakha Bassirou mu yàgg fi loolu tànd ak wér